taha hasbi bi Cheikh Tidiane. gis nga nit dinay def jaamu yàlla te fekk na jaamu yàlla bi duñu ko nangu ca kaw. benn mbokk ñëw na di waxtaan ak Cheikh El Hadji Malick mu di ko wax ci julli guddi na mu amee solo. Maodo déglu ko ba yàgg mu ni ko pourtant nit mën na naafila ba fajar te du ca jële lu dul om yuy metti. mu jaaxal ko mu ni ko bul jaaxle ndax loo ci gis dafa am ci teggin bañ koy jaare. bu dee danga koy def ngir ngistal jarul. bu dee danga koy def te yaa nga amee yeneen yéene ci jullit yi di ay yéene yu ñaaw jarul. bu dee danga koy def nag ngir jëmmi yàlla jarul. mu ni ndax ku nekk sa bopp ngay liggéey. nit kuy dund boppam lay liggéey. looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif organisation mystique boobu mu def ci muy joxal yàlla respect bi ba noppi buum bi nga xam ni moo dox sa digganteeg moom téye ci ba noppi buum bu ñoo wax waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu mu ni jàpp si ñu ni nekk nga ci biir islam. kon jullit nga mu ni li des nag mooy utiliser crème bi. mais nan la ñuy utiliser crème bi. Cheikh nee na crème bi dama ko teg ci ay loxo bu mu jóge teguwaat ci beneen loxo bu mu jóge teguwaat ci beneen loxo lu jar di xam la li may wax. Yarama Sayyidi Muhammad El Cheikh Yarama Borom Medina Cheikh Yarama Sayyidi Muhammad El Cheikh Yarama Borom Medina Cheikh. Wa sang bi est le seul remède pour une âme vivée sans écueil et la rédemption du cœur. Kurwa sang bi est le seul remède pour une âme purifiée sans écueil et la rédemption du cœur.